baax tey kenn ku sañen ku ne yow doo dem ci yëfi jàmbur ñoom dañu am ngànt seen ngànt yi force ñu nangul leen ko waaye bu leen rey bakkan bu lan mooy seen kenn laa bañ lan mooy seen ngànt lan mooy seen ngànt mooy ñàkk a mën a muñ ak ñàkk mooy yow tey boo amee mën a li ngeen wax lépp dëgg la mais ma wax Kéba bi foog ñu analyse ko te man Kéba tey am na ci analyser mën naa sama wax xam tamit ak gerte gi comme nawet baa ngi ñëw dañ cee war a wax de gerte gi ñu raadu ko quoi ba ñu bàyyi ba mu taw ñu koy ji ma ne gis nga kee am yi bam ne sama wax jalu muus la laa xam ne waxam du waxu tus jalu muus ku sul du wax dara jala muus dara nekku ci jala muus gis nga kee bi bu leen ko compter xam nga da ngeen déggul wax moom la rek ñu dolli grâce salaamaaleykum la bëgg a yóbbaale xam nga la bëgg a yóbbaale de yaa mi bu dee moom la rek waaleykum salaam Abdou Salam léegi dañ bàyyi aar Kéba bu amutoon njëg laa nee nañ leen yéen ñëpp baax ziar leen mais nawet baa ngi ñëw de Kéba téere bi war nañ ko kiyaat de ñu ngi lay fay nawet bu baax a baax a baax ngeen xool ci téere bi Kéba nuyu Omar ak gerte gi ñu war a raadu gerte gi ñu raadu ñi dégloo ndeysaan aar suñu moom ñu ngi koy nuyu di ko dalal bu baax ziar nañ leen bu baax di waxtaan yi am na solo trop aar suñu moom mais merci Kéba ci yow lay dalee parce que maanaam ni ngay waxee dafay am solo pour nit ñi déggee foofu que sa dégg-dégg ëpp na foofu noonu mais am na fi ngay waxee ni am na ñoo xam ne maanaam fu ñoom foofu lañ toll ci jamono bi li sàccu di def mais ma dégg ki am ku ne lan mooy solution yi man li ma jàpp ne mooy solution yi mooy ñu fexe ba ñun ñu dëkkee ci dëkki kaw yi ñu yemale ñi ak ñu dëkkee ci dëkku taax yi parce que boo seetloo tey yow la ñuy fekk sa gétt wala ñu fekk sa ay xar buub ko mu nekk valeur boo xam dina toll ci ay 1 million nga am ci tuuti sax ci looy ñaaw njort mais dafa mel dañ lay pour ñu la may doole sax pour nga jot sa alal sax day xaw a jafe nga xalaat tey boo ñëwee tey nga dem ci dëkku taax yi tey ñu dajje fa place wala ñu dugg ci kër laal fa benn affaire boo xam ne motul sax 500 000 wala 200 000 su defee enquête da ngay gis police daf ciy sonn boo xam ne dañuy dem teg ñu loxo ba pare di leen wane ci ay rajo ke télé nii ñoo defoon jëfi ñaawteef ñoo defoon or que bu dee ci ñun la dafa mel ni ñun liñ jël ci ñun du alal quoi ñun ngay xool comme fi ñu dëkk ak fi ñuy sécuriser nga gis ñoo xam ne ni gendarmerie bi nga xam ne moo yor seen sécurité ñoo fi ñu dëkk dina mat 50 kilomètres wala dina mat 30 kilomètres déjà du am yoon ba pare boo woote ñu ne la oto bi amul essence wala effectif bu la wallu si nekku fi aar suñu moomeel voilà aar suñu moomeel dama lay dugal benn laaj sànq da ngaa wax nga ne ñu dëkk di dëkki kaw ak ñu dëkk dëkki taax yi yemaluñu leen xam nga yem mënuñoo yem dëkku kaw lay wax ne dëkku taax mënuñoo yem xam nga tey boo bëggee yemale tey dëkku kaw gi ak dëkku kon kay dootu ko ñërati ku ci nekk fa sa droit morom xem fa la sa droit waaye xam nga tey droit ki ca xàll ba ki ca kiri koro ak ki ci Saalum ki ca Kër Dibel Sul ak ki ci Ndakaaru ñoo yem droit ci réew mi yemuñ droit de yow fay lempo yemuñ droit yow man li may fay ci lempo man damay fay lempo yow juróomi dërëm ngay fay yemuñ non man loolu sa waxu débat boobu du ma ci dugg ci débat aar suñu moom moom laa doon leeral dama ne damay fay impôt waaye nag li nga wax ne dëgg la aar suñu moom ne li nga wax dëgg la yow waxoo dëgg li nga wax du dëgg waa jël Umar waaye xam nga lii waxtaan du neex président Abdou Salam lii tax waxtaan du neex ndax Umar moo tëdd rek waxtaane mën ta neex ndax juboo yow kay ta wax moom noonu yow ta wax du neex yow ta wax moo neexul waaw wax ju neex ko wax xam ko waa déglu rek man nekk ñoom ko fi neex sàcc nga fi neex Omar bul wax loolu Abdou Salam bul wax loolu man fi nga daanelee Abdou man fa laa bëgg a wax waaw ci côté sécurité bi ak tey boo xoolee tey fi nga xamante ne ni fa la misira toll ba fa Kër Dibel Sul ne tey yaakaar naa la fa nekk si ay brigade muy gendarmerie muy police maanaam boo mën nga koo wàññi te biir boo xoolee tey li commencé Pikine ba Sandaga li fa nekk si ay poste police ak gendarmerie bëri na lool te diggante bële moo ko gën a yaatu fuuf moo ko gën a populaire itam
moo ko gën a am alal joo xamante ni tey bëgg nañ mu ñoŋ. ndax tey comme ni nga ko waxee ak Omar ni mu ko waxee loolu daf ñoo dal tey képp koo xamante ne nii tey xale lu góor nga. toll nga foo xamante ne nii fi mu nekk nii. ñaari tabaski bu la neexoon mën nga koo am tabaski sa yaay am tabaski. billaay dëgg loolu yëpp li ñu ko yóbbee xañ ñu ko mooy ñemexuñoo yar jur. ndax li ko dégg naa barki démb xaw ma baabali mu wax ko mu ne. fi mu ne nii soo demee ba xam xar moo xamante ne nii neex naa xool rek xamatoo sécurité yow mi ko yar soo demee ba xam xar mu neex a xool rek xamatoo sécurité ana loolu lu ko waral lu dul dañoo seetaan Sine Saloum gi moom dañ koo seetaan de trop si wàllu sécurité. métti na trop amuñu lenn lu ñu mën a am. waaw Aliou waaw entre parenthèse maam lu ma ci roof tuuti. gis nga Saloum. yow li yaay kàcc noonu kii na Aliou. maam lu ma ci nuux tuuti. gis nga Aliou waxi Saloum la waxal Aliou nga yow lan mooy Aliou yow waxi Saloum la boo dem wane ko Aliou ngay wax Aliou laay wax lan mooy Aliou laay wax kii yow du la Saloum léegi moom la koy wax kii laa koy wax kay mais Saloum li ngeen bëgg moo tax nekk Kéba dëkk àll yi dëkk taax yi mën ta yem bu yemee kon du am njëriñ bisimilah ci lan mën ta yem maanaam tey par exemple waaw xam nga ñu ngay jooy maanaam wàllu jur gi nga xam ne ni bu njëkk nit daan na am programme ci këram muy céet maanaam say jigéen yi nga xam ne nii dañoo nekk ci yeneen dëkk yi nga xam ne nii yaa ñoom yéen a bokk baay wala ay doom baay ngeen fañ ku ci ne fa daan xewi si kër bay indil la ndeysaan daanul xam nag daanul xam dara maanaam da nga daan xew ba pare desal ay bëy billahi wallahi mais lu daan waral loolu ñàkk mën a xeew kay waa Omar wax nga lu am solo nag bu njëkk loolu na moo dëñ fa nga laa am xew ñu yóbbu si kër fa nga laa am xew ñu yóbbu xar te léegi nag moo tudd dimbalante xalal ñi daal moomu leen moomuñ ko li ma gën a métti mooy maanaam waa aar suñu moomee na ñëw si pare jigéen ñi te aar suñu moomee dafa téer la de moom kacam ñu fa bëri de jigéen ñi dañuy nekk si kër yi yor gédd bëy bu njëkk maa ngi lay gëñal si bind sama bakkan ne coole bu kii après mën naa développé gédd bëy bëriwul comme bu njëkk ni gédd bëy meloon bëriwul léegi te bu njëkk te léegi kër yëpp dañ leen miiré kër yëpp dañ leen miiré fi mu nekk te bu njëkk boo daan dox si mbedd di seen gédd bëy yi te moom dafa ñoŋoon noonu ñoŋ si yow mi nga moom ba nga xamante ne déedéet te léegi dañ ko miiri du seen gédd bëy waa léegi jarul tamit ñu jàng xool carrément ki nga xam ne ñëw na ba xam fi gédd bëy bi ne ana lan moo ko xamal te muy gan waaw Seydina Aliou xam nga loolu war a doon gan bi yooyu bëy xam nga yow da nga faa wax Seydina Aliou si yow de macha allah yow ko yàlla jox xel te ko xalaat nga waaw Seydina Ousmane acca bismillah dafa am lu may laaj daam lu may laaj daam lu may laaj maa ngi leen di ziar yee jëf nag xam naa wax ñaari kaddu ñetti kaddu rek pour waaw tënk jotaay bi teg ko ci siraatal mustaqim yaakaar naa ñu nekk fii ñëpp ay jullit lañ bëgg a doon ay jullit lañ waaw léegi li may laaj sàcc yi jullit lañ wala duñ jullit ndax sàcc jullit wala du jullit loolu moom des nañoo jullit lañ man de des waaw na xëy na bàkkaar la loo jotee dara ak jullit bàkkaar ak jullit jotewuñ dara yow waa ji moom déet maa ngi ñëw de waaw maa ngi ñëw de waa ji moom xanaa déglu fi ñu laa yéneen bi ne ko ndax jullit na sàcc wala jullit dana kii mu ne dañu ko daa ne ndax jullit dana fen wala déedéet xanaa déglu boobu waaw ankay xam naa ko de waaye maa ngi ñëw voilà dama bëgg leeral tuuti rek waaw na leer wala leeru xam nga ñun fi mu toll nii ñun ñii ñëpp ku ci tudd ko boo tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ne sallallahu alayhi wa sallam léegi nag li ñu yonent bi jàngal su fekkente ne ñu ngi koy wuyoo ma njëkkee ko sama bopp laa wax de ndax sama bopp lay tàmbalee ba si kii gën a suufe donte ne kenn suufewut dalee ko si am ba si kii gën a ñàkk donte la kenn ñàkkut ndax kenn ku si ne am kenn amul tamit kenn amut léegi nag gëm yàlla googu su fekkee nekk na si ñun gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm na ñun danañ dee
su fekkee luy lépp nekk nañ ci ñun te dëggu si ñun su Omar téye loxom si gàttal Kéba téye loxom Ousmane téye loxom Abdou Salam téye loxom kenn ku si nekk téye li nga xam te muñ te jàpp si dara di liggéey man gëm naa ne kenn du yuutu di alali kenn gëm naa ko moom. waaw ma ne léegi bu Kéba tàllalee loxoom. léegi nag léegi nekk nag mooy ñàkk a dugal bu Kéba tàllalee loxoom Abdou Salam tàllal yëpp nga tàllal ñu tàllal ko suñu amul su boobaa ñu am soxla dootuñu ko defati tamit loolu la ma ngi daan def à ce continuer. tàllal loxo si nag tàllal loxo si dimbalante yow nag nga mën a yeewu jët ak nag wala xam nga ni yore ñaari fas am na kuy bàyyee mbaam mag ñi dañ naan dimbalante moo tax affaire wàññeeku tàllal loxo googu laa wax si quoi waaw fas yi Omar yi moom mënoo ko bañ a tudd xanaa sooy bi yow it dimbalante nga wax de dimbalante nga wax de Kéba rek ne dimbalante waaye tàllal loxo man boobu laa wax tàllal loxo boobu laa wax tàllal loxo jàppalante dimbalante bu ñu ko defee su boobaa lu ñuy wax ñoo am soxla yàkkamte dootuñu ko defati ndax fa am ko doon dimbale ci am soxla yàkkamti ba yàkkamti la ñàkk a mën a muñ moo ko yóbbee loolu di yow xanaa xam ne loolu dafa métti de 2 heures du matin 3 heures du matin ngay génn di fanaan si ron garab yi lu nekk man laa doon yéen loolu dafa métti loolu dafa métti yéen xanaa ma xala ji loosi daj yow benn fas nga jënd muy jur nga jënd benn xar muy jur loosi sonn te moomoo ko ah xoolal yow xamar ma nga ne fasam ak ne jur na tey ñetti fasam am na ko léegi ñetti fasam am na ko ah Kéba ñun war nañoo wax sa téere bi ay salum nawet baa ngi ñëw te gerte gi dañ ko war a man xam nga xamar a ngi nii tey ñetti fasam am na ko fasam yi jur na tey lii léegi est-ce que wax naa ko bëgg naa si mool dénk moom mu bañ boo jaaree nga war a jaar mu dégg la nag waaw léegi yow waa de xam nga yow na yow Omar sa wax ak nu ñuy waxee da du nekk benn moo tax man mën a dégg dama ne la kii dafa wax ma ne ko buñ tàllalante ci loxo dimbalante yu bëri mën naa wàññeeku mag ñi noonu la ñaan da ngaa gis gétt ak nag gétt ak béy lu Seydina Aliou wax waaye fa am fu mu naan yem waaye léegi buñu demee ba nga xam ne yow nga xam ne li ngay rayee nit ki mooma ko wala lu mu laa rayee mooma ko xalal ji loolu laa bëgg ngeen xam da ko jarul xalal dama ne bakkan xalal la ko bi jiitu est-ce que jar na nga ci teg sa bakkan waa xam nga Kéba wax moom ñaar xalal la ko jiitu xalal du gëm yàlla moo ko jiitu alhamdulilah rabbi alamin bu njaab yàggee da nga war a feeñ sant yàlla rek bu njaab yàggee da nga war a feeñ sant yàlla xalal la du gëm yàlla moo ko fi jiitu xalal du gëm yàlla moo ko fi jiitu bu xolam rafetut jëfam rafet ma ne luy loolu yow na sa xol rafetut sa jëf moom rafet Omar bul wax xam nga yow dañuy waxtaan nga bëgg a jël wax yow teg ma ko Omar bul wax loolu ma ne man de li may sàkku man Omar Kéba lépp lu mu lay wax téere lépp lu mu lay wax téere yaa ko war a déglu Omar da nga war a déglu Kéba ak xel Kéba lu mu lay wax lépp téere la Omar waaw bàyyi ko rek li may sàkku man ci Sénégal yëpp ñu koy dégg mooy nañ ñu dimbale lillahi wali rasuli ñun waa Saloum ñàkk nañ kaaraange lool si bépp fànn nag du côté jur gi rek bépp fànn dañ see ñàkk kaaraange maanaam ñaar ak ñaar buñ jotee sax kaaraange amatul ci ñun Saloum boobu waaw kon wax dëgg yàlla nañ ñu dimbale sa yàlla tax Aliou waaw xaaral ma jànk ci sa jànk bi ma ne waaw Saloum du kaaraange rek lañ ñàkk Saloum xamuñ dara lépp la ñàkk ndax yow tey Aliou waaw xam nga Saloum xam nga Omar su may wax ñàkk kaaraange waaye yow Omar nag nga wax ne Saloum lépp la soo ñàkkee te yow mi nga wax ne yi nga yeewi seen fajiri yeewi seen nag yeewi seen xar nga lépp ngeen ñàkk Omar soo ñàkkee waaw ndax tey Omar may ma soo ñàkkee ndox ñàkk fajukaay ñàkk yoon ex si ñàkk kaaraange loolu xanaa dees benn yoon noppalu sax moo ko gën. waaw Aliou Cissé dafa am lu ma bëgg a expliquer Kéba Diagne yow da nga ñëw pour fontu lii Kéba Diagne yow di ngay wax te mu kenn léegi Kéba garaawal may ñu xam nga man lu mu dee 3 mois yi rek def naa tout Sénégal yëpp ba mu des Ziguinchor. léegi daal bind leen ci suuf ku d'accord ci Kéba xalaatam bi bind leen ko suuf. Kéba dañ ñoo mënta dégg aar sunu moomeel. bismillah dafa am lu mu wax lu am solo. taw gi daaxi daf ko war a mel xam nga tey sunu mbokk yi ñu faat barki démb. président loolu laay bañ. président yow loolu laay bañ taaxi mënta yem ak kaw gi kon doodu neex kon kaw lu muy wutee di waaw loolu mënu nekk waaw bismillah xam nga yow bu dee yow la rek duñ la wax dooleel glace wax naa la ko yow di tax de bul wax loolu waaw déedéet yow fii nga baxtal dundi fi diyee fi
Yoff yow la rek dolli grâce jëm Saloum léegi Yoff la jëm li mu wax sànq tey ki faat na ci bu boo xoolee médecin yi bay xëy lan lañ def dañoo grève kii nee na Keba yow la àndal ñu ne parce que dafa am ku ñu faat ci ñoom mais bi man def naa ci jur boobu maa ngi jógee Touba ma ne faatu médecin ci faat ci turu yarkat lañ faat ñaata yarkati jur la ñuy faat ñaata yarkati jur lañ yàq faat man tey def seeni loxo damm seeni tànk ci lan parce que ni leen war a favoriser ci kaw gi lu xew information bi ni muy war a jàllee du jàll parce que infrastructure kii yëpp ñu ngi ko jël ñëw samp ko Dakar buy rajo yi ñu ne Dakar buy télé ñuy Dakar tey lii ñuy jooytu nii boo déglu journal tey du ci wax boo dégloo ñoom ñu ngi ci yeneen affaire politique ak yoo xam ne dafa soxal biir Dakar te pourtant war nañ ci jël seen plateau yi di ko indi ci kaw gi di installé di xam li waa kaw gi di dund man na bu mën a kaw gi du Saalum rek en lépp fan yi dama dem Diourbel bi ma demee ba wàcc péage bi di dugg Diourbel gis benn seret boo xam ne mu ngi yeb xar ñaari seret yëpp ñu ngi yeb xar gendarme daf leen droité bi mu leen droité mu laaj leen ana kayitu kër borom dëkk bi ma yegg laaj droité bi ñii dañoo jël sàcc xar yi mu ne ma déedéet mais xar yi ñuy yeb ci seret bi génn dëkk ñëw di dugg dëkk nañ ma wan kayit yi nga xam ne bañ jaaree dëkk booba dem nañ ci kër borom dëkk signalé ne ñun ñoo moom xar yi ñu ngi fiy jaar kër borom dëkk moo leen jox kayit yi pour ñu mën a jàllale xar yooyu bu ñu demee ci beneen dëkk tamit bu ñuy génnaat gendarme yañ fa fekk ñi laajaal leen kayit mu ne loolu day yokk kaaraange ma ne alhamdulilahi rabbil alamin lii yal na yaatu ba ci kaw gi ba ci Saalum su boobaa nañ ko organiser dëkk bu nekk luuma bu nekk boo fay dugg am na juute boobu bu ñëwee na nga ko woon kayit wu leer wu lay wan ne xar yii ngay dugal fii yaa nga ko jëlee ci dëkk sàngam wala fas wala nag wi nga fii dugal yaa ngi ko jëlee dëkk sàngam dëkk ba nga ko jëlee kër borom dëkk moo la defal tampon bii ñi xam ne lii nga dugal ko ci biir luuma bi bu fekkee amuloo loolu ñu ne la bëy wi wala jur gii du fi dugg parce que pëccxoo bi yëpp ngi amee ci marché hebdomadaire bi kii bi ñuy wax luuma misra bi barki démb jaar lu bëree di gis xar yi ni ñuy sotteeku su ci dëkk bi mais amul benn contrôle bi mu war a am luuma bu am 4 sorties yi am ci dëkk bi yëpp nañ taxaw check point yi nañ taxaw balaa ngay dugg waneel preuve yu leer ne alal jii nga fiy dugal yaa ko moom su boobaa ki ñu sàcc moom dootul xalaat ne liñ sàcc luuma misra lañ ko sàccee ji loolu benn la ci li nga xam ne nii mën nañ ci xeex kaaraange gi information yi tamit ju koy jàllale buñ jàppee mbir nañ naat rajo communautaire yëpp di ubbil nit ñi seen ligne yi ba buñ sàccee mbir ñu joxe benn numéro boo xam ne juste pour information urgence la bu fekkee sàcc am na numéro boobu ñooñu rek lañ ko fi bàyyil boo wootee jot bépp ligne éditoriale bu mu fa fekkoon ñu dagg ko ñu ne dëkk sàngam sàcc nañ fa jur nangam après bu ko defee askan wi ak lii nga xam ne mooy gendarmerie mobilisé wu même bu ñuy jàpp sàcc bi mais alal jooju ñuy jël du dem mais information yi du jàll à chaque fois bu sàcc amee rek dañuy taxaw ñu ne sàcc nañ kër diw ñu ne ñi naan tànk baa ngi jaar fii fekk fañ lay wax tànk ba jaar na fa sax jaarul fa jaar na ca fa ca des mais information bi moo du des te it liñ ci war a jël ci jumtukaay duñu ko jël beneen bi muy nit ñi ku nekk na nga aar sa bopp di getterewu ci sa kër loolu état mënu la ko defal parce que bis bu jëlee fukki dëkk defal fukki dëkk yu ne fukki nit mu jël fa defal leen formation jox leen ngànnaay jàpp na ne téeméeri nit ñooñu bis dana ñëw ñu ñëw songo état wala ñu créer rébellion mara détail wala yi ñu mel loolu moo tax état du jël ngànnaay di jël ay dëkk di leen jox ngànnaay mais nit ñi nañ xam seen bopp xam li ñu yor mën ko protéger seen bopp dini biir ni lii nga xam ne 1960 amul fi woon 99 Abdou Salam dafa daan ànd ak ay xaritam ñi dem yeewale ji xari baayam ku nekk naan ko xar mi fu ma yeewee xar mi fu ma yeewee ba ñuy ñëpp nga gubbee ko mu dem kër baayam ñi yeewale ko xari baayam bu tabaski jotee bàyyi jàpp ma gën a rëy rey jox ci njabootam ñi xarfaane ñëpp ñu dund ci jàmm loolu Saalum mënatul ko am benn bi boo xam ne dafa jógee sax étranger ñoo ne yarum xar mi du fi amat Sénégal ak lu muy yaatu amul montagne amul problème mu ndox waaye man de lii may wax ni si live laa koy wax man Aliou Cissé laa wax de ok lii mooy problème man Abdou Abdou li nga wax noonu dafa leer maa ngi yëgul merci Abdou Salam man Aliou Cissé merci Keba merci gars yëpp gannaaw bu 23 heures passé dama rëdd kër képp ku ko feresu bu mu ne koo kan la boo waxul man la diw moom sax ba mu ngi ci xottu sax boo wàccee kàpp yi
waaw man bu ma ne kooku kan la te waxoo man la diw man la rek man doyul Abdou sa kàddu am man na la rek solo boo ma ko waxee maa ngi ci kaw. waaw ok léegi may aar suñu moment mu ñëw léegi. waaw may baa ngi bëggoon développé Abdou kii nu durat yi Kéba dugg xaw ma tooñ mais loolu da ciy baax sax parce que dafa am li may wax mooy na jàpp Kéba ci li muy gisee am na doomu aadama yoo xam ne foofu la seen gis-gis toll moom gis dem romb na foofu mais ku ñooñu la fi représenté toujours ci ay kàddoom quoi waaw loolu la moo ñun comprendre nañ ko bu baax a baax di wax ne Abdou Salam merci li nga wax noonu am na solo trop dafa bokk ci li nga xam ne nii moom la aar suñu moomeel bind ci ay kayit jox ko état donte appliqué wuñ ko comme ni nga ko waxee nii nag lañ ko bindee dafa bokk ci liy sécuriser nit ñi mooy bu ñu sàccee jafe li yombal sàcc yi mooy boo sàccee da ngay am foo ko jaayee mais bu fekkee boo sàccee jaay ko jafe su boobaa booy sàcc liñ ci bàyyi xel bu baax du ñëpp ñu nekkoon sàcc ñu ci bëri dinañ bàyyi dem seeti leneen ñu ci bëri dinañ bàyyi dem seeti leneen solo si mooy li ma wax fi ma doon kiyee ñu coupé ma la ñu dagg ma moom lay continuer daane lay fa mooy toujours sécurité ñun ñu dëkkee ci kaw gi wax dëgg yàlla amuñ parce que sécurité mënoo ne policier bu taxaw sa buntu kër la wala gendarmerie rek mais lépp loo xam ne dafay waral doomu aadama bi dund bu ñoŋ loolu sécurité la bokk dalee ko ci ay yoon waaw ça va nañ def dalee ko ci ay yoon ay bëri bu fajukaay mais tey comme ñu ngi ci sàccum jur mën nañoo wax ci problème mu sécurité ndax tey bëri na ñoo xam ne fi ñu dëkk ak seen poste gendarmerie fu mu nekk gum gàtt da ngay def 30 kilomètres te yoon dafay aayal ko fayul boppam te boo ñëwee sax yow boo woowoon gendarmerie ba mu ñëw en général léegi dañ lay sàcc yow maanaam sàcc bi da lay gën tamit enquête bi ñuy def ci yow ak ni ñu lay mën ni ñu lay sonalee suñ jàppee sàcc bi duñ ko def dafa mel ni sàcc yi ñooñu gën a sax ëpp liberté ci réew mi ñooñu gën a am droit dund ñooñu gën a am droit dund ci sécurité tey boo dóoree benn sàcc dañ ci am jafe-jafe boo xam ne ni sàcc bu la dóoree du ko ci am nga fàttali ñu tur bi ak yaay kan lan ci am suñu mu mel. waaw man maa ngi tudd El Hadj Ba man maa ngi coordonnateur action yi bu aar suñu moomeel nekk coordonnateur bu département bu Kaolack bu région bu Kaolack. aar suñu moomeel mooy seen xeex bi daan nañ gis bu heure yi jotaan ngeen di def ay manifestation wala ngeen def ay conférence de presse yenn dëkk yi te jëf yi tamit mu ngi am ñu wéy di am ci kaw gi. te ba tey déggaguñu benn plateforme boo xam ne. yéen askan wi wax ci seen non aar suñu moomeel du toqi te du bàyyi duñ sonn kan ni nga ko waxee peut-être mën nga di tombé wala nga bañ a tombé nii rek mën nañoo wax ne depuis 3 jours a ngi nii boo jàppee télé yu bëri la président Bachir mu ngi ciy wax surtout ci doxalinu jiw yi nga xam ne liñ bind circulaire affiché ko mu wër Sénégal gi yëpp ak li nga xam ne moom la ñuy présenté encore bu ñu demee ci seko yi liñ bindaat ci suuf xaw na am ak tuuti ñu bëgg ñu soppal ñu ko ba nga xam ne liñ ñu di waxoon ci rajo yi télé yi ministre yi présenté ñu ko ñu doxalee noonu loolu bokk na ci tey mu ngi ci ay rajo gi télé am na ay nit ñoo xam ne ñu ngi dem feneen donte manifestation nag moom gëj na am mais manifestation li waaye point de presse barki démb rek am na bureau bi Kaffrine pour kayit yi nga xam ne ni en général bu joxeem jiwu jotee dañ koy séddale ci poste yi nga xamante ni si fa la ñuy préfecture yi ak gouverneurs yi nga xam ne dañ leen jox ay kayit yoo xam ne dinañ wax ne ndaw aar suñu moomee dinañ ñëw ci bërëb yi nga xam ne dañ fay joxe jiwu ak engrais xool ba xam jiw yi li nga xam ne moom la ñuy état wax moom la ñu opérateur bi jox parce que état daf na danañu jox jiw bu baax bu gerte gu baax bu man jiw am na ku am mbir yu bari de gerte gu baax bu man jiw Aliou Cissé du yow Kéa mi moo ne ci marché bi voilà Aliou tijjil sa micro waaw danañu jox gerte bu baax bu man jiw te buñ seetee buñ demee ba ci biir dañuy gis opérateur yi suñ demee ba affaire yi commencé li ñuy jox ak li état bi déclaré woon dafay xaw a wuute léegi nag loolu depuis aar suñu moomeel da ko remarqué nit ñi di ko jooy ay membre am di ko jooy ñu am ñu ci waxtaanaloon ñu ne pour nga mën ci mane benn liggéey bi foog nga bind kayit goo xam ne da nga koy jox ki nga xam ne ni moom lañ jël jiw yi teg ko ci loxoom nga mën ci dimbalante ak moom nga xam ne bépp jafe-jafe boo xam ne gis nga ko ci nga mën a jaar ci kooku ne ko lii lañ gis sa gox comme jafe-jafe gerte bi lii moo ci nekk wala engrais bi lii moo ci nekk su fekkee moom dafa soxla pour ñu dakkal joxe bi ñu dakkal joxe boo joxla wuñu pour ñu dakkal joxe bi itam ñun dinañ jàllale li nga xam ne moom lañ gis ci rajo bi ak télé bi fexe ba ñëpp ñu ko war a yëg ko léegi kayit yooyu nag fan yi depuis samedi bi passé lañ defoon réunion bi ci bureau bi ci Kaffrine kayit yi ñu ngi koy jàllale ci préfecture yi ak gouvernance yu bari yoo xam ne da leen di concerné mooy mbàllum joxem jiw jox nañ ci suñu membre yi nga xam ne ñu ngi représenté foofu noonu def nañ bari biñ pare tamit ci loolu def nañ déclaration de presse ay journalistes yu bëri teew nañ fa ak ay site internet pour gën a yaatal information mu leer ka ba nga xam ne boo gisee nit mu ñëw waaxu rek présenté wu ne la dama bokk ci aar suñu moomeel dañoo bëggoon a xam
ndax jiw bi nekk fii ni ko état waxee norme yi état bi wax dëppoo na ak moom wala dëppoowut ak moom parce que état ñun ñooy état ñun ñoo mën a dimbalante ak état ci lu mu bëgg parce que li mën a xew mooy état moom lenn ci suñu xaalis la jël jox ko baykat bi mais baykat dafa jàpp ne sax loolu état daf ko may c'est gratuit tey journaliste yi buñ leen joxee seen aide à la presse day dem ci ñoom. pour ma bañ la dagg. waaw boo joxee aide à la presse day yegg journaliste bi. soo dimbali jàngalekat yi day yegg ci jàngalekat yi nga dimbali fajkat yi day yegg ci fajkat yi mais baykat bi la ñuy seetlu ne moom buñ jëlee alal yu bëri wate ko ne ci baykat yi la jëm mais ci leneen lay jëm te dañuy seetaan ne baykat dina ci am tuuti wàll mais état bi tamit moom mi koy joxe surveillance bi nga xam ne ni war na ko ci defu ko ci moo tax mënuñu dëkk duñ xaddi duñ yoo xam ne voilà waaw li muy wax nii dafay laaj beneen waxtaan xam nga mu ngi wax ci jiw yi ak engrais bi loolu dafa laaj beneen émission ñi ngi koy ñaan mu ngi déglu na jël numéro na ma jël loolu beneen thème la quoi pour ñi gën ko traité mais loolu beneen émission la léegi booy càmm nii ci côté bi yàgg na ci ligne bi ak Mor Cissé Mor Ndaw monsieur Ndaw waaw maa ngi leen di ziar bu baax macha allah salaamaaleykum wa rahmatullah aar sunu mamel léegi si kanam day ñëwaat Abdou Salam maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu jëwrin Alaaji Keba di nuyu Sina Aliou Cissé naka noonu di nuyu ñëpp daal macha allah Abdou Salam nuyu naa la ziar naa lu baax gëj nañ gisee lool nag namu naa la aussi trop xam naa ne xamoo ban mbokk mooy wax ak yow kii monsieur Ndaw lañ ko wax ñu gën ko xam si Moustapha Ndaw marché Grand Yoff Baye Jibal Cissé dëgg la waaye jamono ji nag dama ñibbi maa nga saalu moo tax waaw jamono ñibbi na baax na aywa di am kontaan lool rek di rafetlu lu fi jaar yëpp waaye yow ñibbi nga wax de ñibbi jógee Dakar wala waxul lool dama ñibbi wax ndaw maa ngi ziar ñëpp rawatina Sina Omar Touré jëwriñ maa ngi koy ziar Omar Cissé maa ngi koy ziar bu baax di nuyu ñëpp nag di am kontaan ndax gis nga lii Abdou Salam doon wax dafa nekk point boo xam ne point bu am solo la rawatina ci wàllum jur googu mu doon wax jur googu loolu dafay laaj nit ki bala ngay am xel mu dal ne da ngay yar ay jur ak ñoom seen il faut que sa xel dafay dal ci sécurité surtout côté boobu ndax bëri na fii suñu côté yàlla xam na ne mooy naga ki xara ki ñoom seen nit ki da ngay am envie pour yar lu demee noonu mais pour sa xel daal il faut que sa sécurité da ngay xam ne sa sécurité mu ngi nekk en l'aise sa xel door a mën a dal nga nekk ci loolu waaye soo yoree ay xar nga am ay fukki xar wala jëm si 15 wala jëm nangam yow mu leer na lii nii soo ko namee da def nangam sa nelaw sax moo dul doy doo am xel mu dal nelaw effectivement mais nag dafa am point boo xam ne point boobu dañ ko war a gën a mën a souligner bu baax a baax parce que sonn nañ rawatina ñun Saloum fii sonn nañ dëgg la waaw mooy li noonu Alaaji Keba doon wax ay temps yële pass naan jëlkat yi ndax ñu ngi jël ba léegi comme genre yooyu noonu mais il faut ñu insister ci côté boobu noonu sécurité surtout foofu noonu war nañ ci gën a insister bu baax a baax. bu fekkee nekkul di jël da ko jaay mu da jaayaat. waaw léegi monsieur Ndaw merci beaucoup. merci ñu ngi Mor Cissé Mor Touré tamit gis nañ ko xam-xamam màcc ci kaw gi. ayca Mor Cissé Mor Cissé fa dëkk Mor Touré. ok salaam. Mor Touré ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. yaa ngi ci antenne Demb Réew mi ci Omar Ndika ñuy waxtaanee kaw gi ak càccum jur gi léeg-léeg daa yëfi mais yaay rek ci lay mujj fii laa ko yeewoon fii laa ko takkoon tànk baa nga ne ñu mujj seeti leneen surtout tabaski gi jublu nii ak buñ ci jógee siibét gi buy waaj a taw xam nga bët boo siib bi kuñ ci sàcc moom dootoo mën a wëri ndax tool yi loolu it moo dul lan moo ci xalaat. salaam ñu ngi lay nuyu di nuyu Demb Réew mi di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégloo ci antenne bi di nuyu Omar Ndika ak ñi nga xam ne ñu ngi fi ak Alaaji Keba mi ñu seen ak Lo Ndaw nuyul waa wat foofu Kenkayre yi waa wat foofu Kenkayre maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm di leen wax ne leen incha allah bâtiment bi may tabax dina Saalum moo may jàpp Salaam moo may jàpp ci loxo ma ñëw ba ci bâtiment bi incha allah. incha allahu rabbi. ñëw ba ci Kenkayre bi. loolu rafetlu nañ ko macha allah bisimilah Touré. mais nag. jërëjëf xam nga Salaam. Saalum seen sécurité moo doyul. nañu ko wax te ne fi. kaw gi sécurité bi doyul kaw gi.
waa kaw gi wax nga dëgg nañ généraliser kaw gi. kaw gi seen sécurité doyul. te y a des personnes dañoo complexe ci ñi nga xam ne ñoo fi teewal administration bi lu ci mel ni sous-préfet ak gendarmerie. dañoo am complexe boobu te xamuñu ne ñoom nii sous-préfet nii gendarmerie ñoom bi ñu leen indee ci localité yi ci kaw gi pour ñu nekk pour population bi ñu protéger leen moo tax. effectivement fi nga laal am na solo. ok kon donc li am solo mooy ñoom dañ leen di ragalee xel yaakaar ne ñoom bu ñu yeggee foofu lan lañ leen war a wax sax lañ dul xam. parce que itam ñoom ci seen jëmmi bopp dañoo war di génn ci seen bureau yu ñu climatisé di dugg ci kaw gi di xool responsabilité bi parce que man Sangab laa dëkk diggante Kër Ayib ak Sangab ba Ngayeen Sabax auto gendarmerie bi sax bu jaaree ci kaw rang bi dem Ngayeen Sabax defaa retour képp ku mu fekkoon nga toog ci biir dëkk bi ni nga toogee jagul di nga ko defar kon kooku tey warul tëju ci bureau ci Kër Ayib tey auto gendarmerie dafa war a xëy jógee Kër Ayib ñëw taxaw ci buntu sous-préfecture bu Médina Sabax xaar sous-préfet mu génn gendarmerie jiitu sous-préfet topp ci dëkk bu ñu yegg nuyu wante population bi nit ñëw nuyu leen ñu xam ne ñoom ñoo fi jaar dañ ko war a def ba frontière bi Daaru Mbàpp dañ ko war a def ba Kaymoor dañ ko war a def ci secteur yi nga xam ne ci lañ leen dénk donc bu ñu ko defee askan bi danañ xam ne ñii kat ñoo yor suñu sécurité tant que ñu ngi dugg di génn ñun danañ gis li nga xam ne tey moom lañ war a moytu te bu ñu gisee loo xam ne dalul xel ci diggante bi ñoom mën nañoo taxaw am nañ droit bu toll nii dajeeg nit mu yori xaram mbaa mu yori bëyam wala fas wu muy war ñu ne ko taxawal mu taxaw ñu ne ko fas wi foo ko jëlee ak lan moo tax nga war ko su fekkee dafa war a am këyit danañ ko ne ana këyit bi su fekkee warta am këyit fa mu ko jëlee waxul leer dañ ko ne taxawal nii wala ñu jiitlante yow ñu dem man li ma lay wax nii Salam dama ko mos a def dafa am ko waree ñaari fas pakala kër Gumba Faano au lieu que mu jaar ci biir dëkk bi mu wër dëkk bi man Sangab laa dëkk su ma toogee ba tàkkusaan jot damay ne di wër dëkk bi man damay wër dëkk bi man bu tàkkusaan weesoo damay ne di wër dëkk bi parce que am nañ fi pas de responsabilité boo xam ne tey lépp lu ñu for wala lu fa yàqu dañ naan nañ ko yóbbu kër chef de village kon man su ma nekkee Saalum bu tàkkusaan jotee damay wër dëkk bi waa ji war fas jiital ñaari fas xaw ma ko de ma dajeeg moom ma ne ko yow taxawal mu taxaw ma ne ko foo jëm mu ne ma Ndiba Njaayaan laa jëm ma ne ko ana këyit bi lay firndeel na yaa moom fas yi mu ne ma non parce que Ndiba Njaayaan laa jëm ma ne ko non dama jiitlanteeg moom ba ci gendarmerie bi fi mu monté ci buntu Sangab ma ne leen laaj leen ko moom lu tax mu war fas jiital ñaari fas te yorut benn këyit lijjanti leen ko yéen parce que lii lañ leen fi tegee falaa taxaw waa ji mujj na woote waa Pakala ña nga xam ne ñoo ko jox fas yi ñoo dawal seeni moto ñëw taxaw indi firnde gu wóor ñu jël seen carte d'identité yi defee seen photocopie ñu bindal leen këyit ñu door a continuer waa léegi bu ñëpp doon def ni est-ce que ni konoon sécurité bi du gën a baax ankay c'est ça ñun na complexe bi mooy problème Baye moo Touré waaw maa ngi nuyu Salam bu baax xam naa man sa ci kanam ci maa ngi dem ma ne seen waxtaan bi am na solo waaye lu ñuy waxtaane tey wàllu sécurité la ñuy waxtaane wàllu xaar bakkan ak xaar suñu moomeel pourtant ci lañ nekk nii de waaw moom laa man moom la ñuy waxtaanee léegi dama laay dëggalal fi mu wax léegi problème bi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo am alal man li ma jàpp ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk ñoo am alal fas mbaa xar mbaa nag mbaa li mënta doon damaa jàpp ne buñu demee ba nga xam ne ñoo am soxla yàkkamte mën a ñëw ñu ngi dem bay jëlante bakkan baaraam ñoom lay joxoñ dëgg la ndax tey da ngay gis koo xam ne dafa dëkk si dëkk bi ñu koy joxoñ baaraam ne diw de lu réer moom la ñu ne diw nanga do kuñ cee tuumaal noo la lu tax ñu koy tuumaal néew doole ak néew am moo ko def dëgg la te baat bi ñu am soxla yàkkamte ne ba bentam yàlla mu du fi jógee waaye mën nañ koo teg si sécurité boo xam ne kenn ku nekk loo jël maanaam buñ la jàppee war nañ a mën a bañ a ñàkk sa bakkan ñu laaj la am buñ jaara yow ñu tëj la wala bu ñuy jaar fee ndax ki am alal ki moom ñàkkul bay dem da wuti ji léegi problème bi mooy bakkan yu ci ñàkk mën naa ñàkk nit ki bu fekkee dafa ñëw tey nga gis ko sa fas mbaa nga gis ko sa xar ak sa nag waaye am na noo mën a doxee waaye doo génnee fetal wala moom tam mu génne jaase ñuy jaay kat bakkan ku si dem yéen ñaar ñu perte ñi nga xam ne ñoo am xalal joo xam ne dañu ko dénk tam moomuñ ko nañ dawal yërmande xam ne moomuñ ko bañ bakkani jàmbur ñuy jël ñëne de ndax tey ku dem kooku fa rëpp day jël pour fay man ñoom laa joxañ ñoom la nañ bàyyi bakkani tey man sama plat bi su ma ko bàyyi tey ma fekkee bi koo xam ne dama am soxla jël daal dem jarul lu ma dal dama naan ko lii naa nga waaye du tax ma koy rey baaxul mag ñi duñ naan def loolu lépp tey dëkku kaw gi man tey mag dëkku taax dëkku kaw man tey mag dëkku taax dëkku kaw lay doon dañu am rang-rang di am problème di am jafe-jafe bu dee kon doo amati di ñëpp mënuñu yem ñëpp yam am ñu génn seen cër mën ngeen jël saal bi de bëgg koy yëgal sa Ndakaaru wala mu toll mënu nekk wala mu tolloo kaw la
mënul nekk. Diagne bu ñu sukkandikoo ñun ñëpp ci cadre mandu rek yaakaar naa ne jafe-jafe du am. dëgg la. te nit li nga nattal sa bopp jotu la rikk bu ko solo sa nawle parce que man tey dama daan yar xar at mu jot dama daan yar xar pour tabaski mais ren defuma ko. parce que li tax defuma ko am na lu ma ragal. te ragal googu ma doon ragal barki démb rek li xew Arafat daf ma firndeel lu mel noonu. kon donc la ma doon ragal di ko xalaat kon man am na fu ma ko séen. nit ñoo mandootul doomu aadama yi ñoo mandootul te fasatuñu yéene jaar fu ñuy mandoo du ñëpp nag. te salaam te salaam. naam. salaam dëkk boo dem am na ñoo xam ne duñu romb kër ak jàmbur te yurduwuñ la xew ca gannaaw ci biir kër. billaay dëgg la. am na ñoo xam ne habitude boobu la ñu man gis naa ko ci raak ak nit. fekk ko fi mu toog mu ne ko nu mujj tey boo rombati sama huddu fas yi di yurdu na nga bàyyi loolu. pourtant mën naa am day xool fas am nañ ngooñ wala fas dañuy laxatu wala fas dañuy mën dara déedéet xam nga yéen tuure yéen ñaaw njort maanaam yéen da ngeen ñaaw njort wécc ko dalee seen jur gi ngeen fa ko bëgg jël fa ko bëgg nangam mën naa muy xool fas fa laxatu wala nangam xam nga loolu mooy seen problème yéen jafe-jafe boobu ngeen am kër ak jàmbur goo amul soxla boo amee loo fay xool nga jaar ci buntu kër ga dugg ci biir kër gi xoolal ko boppam ndax am nga connaissance ak borom mais pourquoi ngay jaar ci ginnaaw sàkkati jàmbur du yurdu uddu jàmbur loolu bokkul ci ak nite. yaa ko yónni de Keba ko yónni de du kenn yow tey mën nga am sa wurmbal man nga yore sama fas man naa xool ba xam kii nu mu yore ay fasa ma jéem ko nañ da rafet njortu te bañ di ngaaw njortu ñun gaaw nañu tuumal gaaw nañu génne jaase gaaw nañu génne fital yooyu mën naa ñàkk gis nga jafe-jafe wax dinañ ko wax te dee lu fi am lii te du daan am yël la yéen yéene dem tëggi defar ay fetal defar lu nekk te loolu du daan am bu njëkk bàyyi leen loolu lépp yël la bu ñuy waxtaan dañuy dégluwante kan moo fi defar fetal man xam naa ne yoruma fetal te xaw ma fu ñuy defaree fetal. yow kii yaa ngi dégg waxi ngelaw rek. bu fekkee ne Keba yow rafet njort. moo tudd bàyyi moo waxuma la yow de. dama ne ñu am alal laa te dañ ko dégg te moomuñ ko. xam nga yow tey xar nga dégg lu yow moomoo ko. fetal nag moomoo ko fas yi moomoo ko loolu laa wax. man da ngay nangul Keba ne amee nga fetal def ko sa capital bi nangul ko Keba. ñi may àlle du problème. Modou loolu jamono ji loolu moo war képp kuy dugg ci àll bi. Keba bu dee rafet njort la rek kay boo wàcc ci bàyyi sa magasin bi noonu bu ko tëj te nga rafet njort ñibbi sa kër. du ko def de. du ko def de. exactement man li ma la wax dafa leer sécurité bi il faut autorité administrative bi nga xam ne moo représenté ni département ni arrondissement ñi nga xam ne ñoo nekk gendarmerie il faut ñuy wàcc sur le terrain pour dimbali askan bi. fépp ñu ngi koy def ñoom. asalaamaaleykum. askan bi dañuy mën a nekk ci jàmm. waaleykum salaam mais fépp amul. pour nit ñi nekk ci jàmm day xaw a jafe. merci Modou. merci Aïcha Mot. jërëjëf. Abdou Salam maa ngi ziar. mbaa yaa ngi ci jàmm. amoon appel looloo taxoon ma wàcc. dëgg la. yaa ngi ci jàmm namu naa la. Mot Cissé Kaffrine. oui yaa ngi ci jàmm. nagamu. waaye sant bu baax doom day. am na ngooñ mi mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw alhamdulilah ñu ngi si jàmm bu baax. jàmm bisimilah ci waxtaan bi càcc gi. yow mi dëkkee ci Kaffrine gi tamit mucc leen ci. wallaay ndeysaan. Abdou Salam da nga wax lu am solo. te daanaka boo xoolee li nga wax live bi yëpp moom la waroon a wax. que mu tudd Keba Diagne nag moom. du nitu dara ko leen di nuyu felfelaale jàll ñoom mais yow daal li nga wax moom mooy wax boo xam ne ci la ñëpp war a tënk gis nga Abdou Salam sàcc gi nekk kumaan rek Saalum Siin Saalum sàcc gi doy na Baye Modou loolu yàgg na am de loolu yàgg na am Saalum de waaye ñàkk rey bakkan moo duur yoon gis nga alal mënul fa tegu ci kaw bakkan nañ bàyyi bakkan ñuy fooyee nañ bàyyi bakkan ñuy fooyee. Keba suñu napp la napp dëggal. Keba xoolal fi mu toll nii heure bii ginnaaw da doon fekk heure bii ne ku mel ni man ak ñi mel ni man nekk yaa ngi yeew say gàtt yoo xam ne da ngay jaay desal bu paree nga jaay da ngay am loo arfax ne nga desal
ba tey dimbalaate kenn du ko fi wax damay jaay desal dangay jaay desal lekk rek waaye dimbalaate mag ñi dañ naan yow ay xar di seen ñu dimbale leen su ko defee sa jur gi ëllëg lu si lor loo si am lu la lor ñu jàppale la loolu ngeen bax da jar rek da jàll du noonu nag ba pare dégg naa sëñ moo Touré léegi wax ba dama yow ndax sa plat bi da nga koy bàyyi loolu tuumaal nit la da ngay defar ba mu dëgër suñ ko daajee boo ñëwee nga xam ne lii la yàlla dogal nga nangu man loolu laa gëm Kéba Diagne Kéba Diagne wuy ma doomu wuy mais Abdou Salam yow dem nga Kaffrine gis nga Kaffrine xam nga sama kër gis nga ni mu toll noonu tey ñi ma woo faa yeew benn gàtt xoolal loolu yëppula ko te at yee sa ginnaaw dama fa daan yeew samay gàtt sama tabaski ak sama képp sama xarit boo xam ne am nga tabaski ma yeewaaleel la desal xar yoo xam ne su ma tabaskee ba pare damay jaay tey ci tey ñemewuma faa yeew xar sama tabaski ñëwagut sama kër ndax ñemewuma ko faa yeew est-ce que loolu jàmm yóbbu fa Sénébar de moo ko gën a wóor fi mu ne voilà léegi nag Kéba Diagne loolu xam ko tey nga dëkk Saalum nekk doomu Saalum yow sa kër gi nga dëkk di nga yeewoo ñemewoo faa yeew benn xar nga bëgg a wax ne ray geeg yu ma xamul di dugg si yoo xam ne nii kenn mënu ko comprendre waa nijaay xam nga loolu lu ko waral boo demee ba nga xam ne yow sa kër tey kenn amatul droit gis lu ko naq di wax tey boo rombee fal jàmbur boo waxee ñu wax la ñun ñoo dem ba yore melaw taax te ñu googu ñu ne moo tax tey loolu tey bu njëkk loolu amutoon bu njëkk tey kër xam ne tey këram Modou xam ne kër Kéba xam ne kër Kéba moo tax sàcc daan naam waaye lépp yàlla ma ne nañ dem la nañ xalaata sa gannaaw bu njëkk tey soo amaan jur leemaar ngay wuti wax naa ko fi sànq da ngay wuti yetu kenn waaye li ngeen si boole moo si bokk mooy la moo xaaral ñu yëgal Ndiaye Malick tamit Ndiaye waaw vraiment man daal édition bi moom neex na trop waaye daal Abdou Salam comme li nga wax moom loolu moom la ñëpp war a bàyyi xel ndax sécurité bi moom Saalum Sénégal d'accord amul fi mais rawatina Saalum kon ñun ñëpp nañ ci tënku ci loolu. carrément ci loolu vraiment parce que métti na trop. ñun tënkuwuñu sécurité de Baye Modou ñun tënkuwuñu sécurité mayu la nga jàpp ni da ko rey mayu la nga rey kenn da boo jàpp da nga koy yóbbu ñu teg ko si yoon tënkuwuñu ñun tënkuwuñu ñun kay ñoo tënkuwuñu. Ndiaye Malick. Ndiaye Malick Abdou Salam Modou Touré indiwaat ko mu ngi woon fu am solo. Modou Touré waa xaaral ñu bàyyi Ndiaye Malick mu nuyu dinañ ñëw ci Modou Touré Ndiaye ay ca waaleykum salaam wa rahmatullah ak Allé Dieng waaleykum salaam wa rahmatullah ñu leen siyaare yéen ñëpp ñu ngi lay fay Ndiaye di balaax tey xam ne wax dëgg yàlla thème bi am na solo lool macha allah. kam ki a faam ñu koy jay ay ca Ndiaye nga mel ni ko doon rabu poqe yow thème bi daa am solo lool macha allah tabaraka ay ca bismillah loo ci dolli li ngeen waxtaan wax di am na solo lool macha allah. d'accord loo ciy dolli nit moom fa nga nekk yaa ko mën a defar. nit ku ne fa nga nekk. yaa mën a defar foofu ci loo war a annoncé nga annoncé ko. loo war a jubante nga jubante ko jubante commencé ci sa bopp commencé ci sa waa kër. dëgg la. boo defaree keneen defar bu yàggee mu daan doon njëriñ. ñëpp sax. adduna ñëpp mun ñoo maase baax ñii dañuy baax ñii xaw a baax ñii bon ñii xaw a bon. Kia moom bu tuddoo Kia. allo. waaw ñu ngi lay dégg allo. yaay léeg-léeg te réseau bi faa kot de fa nga yëg ci garab. Allé xaaral ñu dugal Allé Diagne après nga Ali réseau bi neexul Malick Ali wala waa Ali bismillah Allé ñu ngi ziar bu baax ñu ngi lay fay macha allah thème bi am na solo jërëjëf waaw sécurité bi comme ni ko Modou Touré waxee rek dañoo am autorité yoo xamante ni seen bureau yi lañ ñëw rek taal seen i clip leen fa indi daanaka doxaluñ ko te ñun dañoo am kersa ci ñoom kay yaa leen di fekk heure bu ne
waaw yow ya heure bu nekk yaa ni fekki te loolu andiwul leen fa. dëgg la de. da ngay am sa problème sax dem fa ñu bëgg la ko ñàkkal fayda quoi. billaay dëgg la. man année yi passé sama yaay réer leen a béy. ma koy wër di ko wër ba fekk ko ci benn ngédd lu yeew. au lieu ma jaar ci biir ngédd la te dama jaaroon ci biir kër ga laajte ne ndax béy wi moom nekkul fi ñu ne ma déedéet nekkul fi. bës leen écran bi nit ñi gën a gis live bi waaw. may wër di wër ba jaar sa ngédd la comme nu ko Kéba waxee noonu ma jaar sa ginnaaw xool. da yuqul bay yaa ngi jox yaa ngi yuqulu Kéba Jaañ la sant li mu wax dëgg la. waaw ma jaar sa ginnaaw gis béy woo ma cëppeelu jël sama béy wi jëlaat ko ci ginnaaw dem ñibbi. xam nga léegi fi mu toll nii ñi nga nekkat ñoo lay sàcc ku la xamul du la sàcc. waaw ndax kooku noonu ñoo dend dëkk. te yaakaar woon na. waaw mooy leen la dem du ba laaj mu ne ma nekku fi. waaye risque la de. li mu def noonu moom buñ ko mënoon nañ ko faa yookoo sàcc. li nga def mais dem naa laaj leen ñu ne ma nekkul fa. kon kay nga def waaw ñamu la ca nga def yu ma yëqoolu gis ko. maanaam li Kéba di wax naan jarul xaru. yow li nga def noonu xaru la. léegi bi nga ko gisee noo def. mais ñoom ñoo njëkk xaru de ndax dañ maa sàccal. d'accord léegi bi nga ko gisee yow nga dem seen nguur mbër. ñu ngi ñëw ci waaw man laaj leen ñu ne gisuñ. mais est-ce que waroon a dem gendarmerie nga wax leen ne leen sama bëy dama koo gis kër nangam. te man maa ko moom ñi sécurité la ñëw nga jël ko mais yow tey boo tëbee ñëw xeex ak ñoom ñu ray la léegi est-ce que benn bëy jar na nga tayle sa bakkan. mooy li Kéba Jaañ wax léegi am na yoo xamante ni tey su ma demoon tey ci gendarmerie bëy boobu mën nañ ma ko ñàkkal fayda ndax dañ naan ma bëy la léegi daal man sama xam-xam bu gàtt man loolu la ma mayoon pour ma def quoi. yow noo def fa nga dem rek songu leen. dama dem si kër ga laajte leen ndax bëy bu réer nekku fi ñu ma nekku. waaw maanaam ma ne ba nga gisee bëy yu yow ba pare noo def. dama cëppeelu si biir ngédd li jël sama bëy sànniwaat ko si ginnaaw fekk ko fa cëppeeluwaat fekk ko fa omo sama bëy dem ñibbi. man noonu laa wax man. violence nga def. jërëjëf ale ñii moytu risque yooyu loolu boo ko gisee nga xam ne mën nga alerte gendarmerie demal nga alerte gendarmerie ñi ñëw su boobaa dinañ ko jël topp ña nga xam ne jël nañ ko waaye boo defee noonu it mën naay indi xut-xut te it bëy yi mën naay niroo sax te kaw nga sa was loolu it mën naa am te bëy comme suñu yaay moo ko moom suñu yaay mën naa am sax moo gën a xàmmee bëyul amaana ba nga buuf sax moomuloo ko loolu tamit ñi ciy bàyyi xel merci beaucoup ji ok merci Abdou Salam aja Mor balaa ñuy ñëw ci Mor Touré ak Alaaji Kase allo waaw Mor allo Baye Mor waaw allo Baye Mor aja Alaaji Gaye ci disponible allo waaw kuy Diallo allo waaw Kéba mën nga ubbi sa micro de Kéba wala Mor Touré Modou fi nga laal léegi mu am solo trop muy ci autorité administrative wala aar sunu moomeel na ñëwaat wala aar sunu moomeel tamit du jàppandee nañ waaw Modou fi nga laal sànq muy ci autorité yi nit ñi dem ba dafay am kersa guy dox suñu diggante ak ñoom te ñoom tamit dañuy taxaw rek toog fi ñu toog comme ni nga ko waxee noonu loolu it est-ce que jot nit ñi yooxoo ceendoo ndax yëf yi mën a soppee gis nga nitu kaw maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci kaw gi dafa am ñoo xam ne rax ne suñu biir maanaam ñoom bu problème nar a am nii ñoom ñooy fexe régler situation bi maanaam na fekk mu fekk leen fa yaa ngi dégg waaw comme par exemple tey lu waroon a am sonkorong loo xam ne tey ñi ñaa ngi koy négliger bu la fa fekkee yow salaam yow mën nga jóg
dox ba ci autorité administrative bi nga xam ne ñoo ñu représenté nga fexe waxtaan ak ñoom mais c'est des personnes yoo xam ne ñu ngi fi majorité bi ñoom du ñu def ne sax war nañoo déplacé wu pour dem ci autorité yooyu te autorité yooyu ñoom itamit nañ jàpp ne am na cas yu am ci kaw gi maanaam ñoom war nañ cee waslu àq ñoom itamit parce que bu fekkoon ne yenn saa yi buñ jullee tàkkusaan ba noppi balaa Omar Moussa jël ma micro Mor Cissé bi Omar waaw dana fekk ñoom ñiy doxantu génn parce que oto boo xam ne dañ la ko jox ngir askan bi jox la carburant ngir askan bi ba pare nag fi nga loose dañ la ko jox ngir askan bi kooku pour nga dugg ci biir askan bi war na laa mën a yomb torop mais da ngay gis sous préfecture boo xam ne dina ñëw ci gox nekk fa pendant 2 ans 3 ans bu génnee ay cérémonie officielle lañ ko invité mu dem ca mais su dul loolu askan bi taxuñ koo jóg pour mu dugg ci biir askan bi xool ñoom nan lañ toogee xool lu leen bëgg a lor ak mu laaj leen parce que lii yoon mooy autorité bi war na jóg ànd ak gendarmerie dox ci yenn dëkk yi taxaw ci digg dëkk bi def patrouille voilà laaj leen ne leen mbaa gisu fi dara lu leen di lor mbaa gisu leen fi dara loo xam ne lu leen xaw a jaaxal la ñoom ñoo war a dalal xelu nit ñi bàyyi fa seen numéro téléphone jël ñenn ci numéro téléphone mais tey wallaahi am na chef de village yoo xam ne tey boo leen laajoon numéro sous préfecture bi numéro sous préfet mënuñu la koo jox te sous préfet boobu noonu tey moom moo ne ci arrondissement bi dëgg la de te ñoom dañoo war di sous préfet xanaa xamoo ne salaam sous préfet war na xëy woo chef de village bind woo tous les chefs de village bind lan moo fa xew lu fa fanaan semaine bi lu ngeen fa gis lu leen jaaxal nangam ñu ne ñun kay liñ fi gis nii parce que fii ak fii waroon nañ fi am nangam ak nangam amuñu ko sécurité bi nangam parce que démb ci guddi am na ñu fi jaar ñoo xam ne am na ñoo xam ne boo leen laajee ñu wax la mais am na ñoo xam ne boo leen laajul amuñu fi tu wax la te sous préfet boobu moom moo war a informer préfet bu Nioro préfet bu Nioro moo war a informer gouverneur bu Kaolack gouverneur tas responsabilité bi ñi ci war a jot ci mais duñu ko def sous-préfet yi li ma la wax am na ci ñoo xam ne maanaam xamuñu sax numéro téléphone seen chef de village yi dañ dafa war a am loolu luñ war di def la sous-préfet dafa war di am numéro chef de village yi bu toogee 15 jours wala une semaine mu woo leen téléphone laaj leen ñu wax la xew benn na la lii moo maa ngi lay nuyu grand mot d'accord mën naa pause ba ci kanam ma dellu si waat merci beaucoup voilà les gars du ngeen ma may tudd ma wax ci point bi grand mot doon waxee quoi waaw thème bi mooy sàcc yi daal mooy tey waaw sàcc yi waaw dama salaamaaleykum maa ngi nuyu yéen ñu fi nekk yëpp dama bëgg a développer tuuti rek comme fi grand mot doon waxee mooy ci côté sous-préfet yi man ren dama déplacé wu dam ba bureau sous-préfet man maa déplacé wu dam ba bureau toog ak moom plus de 30 minutes wax ko jafe-jafe gox bi yëpp wax ko lu bëree bëri mu jël biga kayam bind bokk na si li ma njëkk a sàkku ci moom mooy mu dugg ci gox bi dam xooli gox bi par rapport ak li mu fi nekk gan boo liggéey ku la woo na la man la diw wala dëkk sàngam laa da nga xam dëkk bu mu dëkk fan la fiitoo si commune mais jusqu'à présent loolu amul bu ngeen xoolee suñu vidéo sama vidéo sax suñu ànd suqali suñu gox bu ñu doon def manifestation maa ngi koy wax na ko jusqu'à présent gisu nañu si gox bi benn yoon nga fi ñëw mooy bu ñu coupé forage faal bi te xam naa ne beneen yoon du ñëwaat waaw léegi pardon pour ñu bañ koo yemale si benn secteur maanaam en général si préfet les gendarmerie maanaam saal bi fépp wala kaw gi yëpp foofu laay commencé rek dinaa ñëw ba ci gendarmerie yëpp ba ci forêt yëpp dinaa fi ñëw man ñëpp maanaam li ñu war a def maanaam ñoom li ñu war a def rek la ñuy wax quoi maanaam pas ñu wax ne benn si préfet nangam quoi waaw d'accord naa de damay développé rek ndax dinaa ñëw foofu yëpp waaw li may wax ci sous-préfet noonu ci sous-préfet bi nga xam ne fa ñu dëkk loolu laay wax ci gendarmerie loolu laay wax ci forêt bi fa nekk gis nga gendarmerie man de ba ma gëjee gis gox bi ma dëkkee gendarmerie dugg fa mënu ma la wax kañ la mënu ma ko wax te dañuy dem ba ci ñoom wax leen li nga xam ne mooy jafe-jafe ñun ren sàcc yi mara day taal kenn xamuñu toll man suñu dëkk ren 18 bëy sàcc nañ ko ba mujj gi gars yi dañoo def réunion dajee fal ñun suñu commission bopp boo xamante ne tey ñoo ñu yoral suñu sécurité te seen dëkku Kéba moo ñoo taxaloo n'est-ce pas waaw ñoo taxaloo ñoo Kéba ñoo bokk benn alignement bi rek kon Kéba ñëpp koy sàcc kon Kéba mi di wax ñu ngi jël alalam wala Kéba amu fa dara Kéba Diagne am na fa dara kay bu ñu jëlee alalu jarbaatam kay jël nañu alalam wala ñu jël alalu yaam wala ñu jël alalu magam kay kon am na fa dara beeke da la fa am beeke waaw non am na fa dara de
te loolu mu ngi am de ba ci ren xoolal ren ñaata yoon laa woo forêt pour garab yi ñuy gor amul benn yoon boo xam ne forêt déplacé wu na ñëw foofu amul heure bu nekk da nga leen di woo di leen signaler ne ci gox bi kenn du déplacé fi mu toog lay toog te ñoom dañ leen fa indi pour askan bi ñu bës écran bi waaye askan bi fi nekkal mais amul benn yoon boo xam ne di nga def intervenir si ñoom ñu déplacé wu man de gisuma ko ci actuel ñi fa nekk nii ñi passé nag ñooñu ma wax dëgg yàlla daan naa gis ñu def intervention ci côté yooyu noonu mais actuellement ñi fa nekk nii moom gisaguma ko moom te man yi ma leen sollicité yëpp amagul benn boo xam ne ni réagir nañ déedéet te loolu wax dëgg yàlla lu bëri ca gox bala te ni ma koy jàmbatee noonu la ko yeneen secteur yi di jàmbatee dëgg la de ren moom la fa nekk moom dafa ëpp ren moom catastrophe la moom ren moom leneen suñu gox yi àll boobu noonu loolu de catastrophe la ëpp na de waaw ëpp na quoi ëpp na trop te ñun si ñoom rek lañ mën a dem jooy suñu problème merci Madine Camara askan bi ñu bëri ñoo obligé mujj gi di fajal seen bopp wala ñuy défendre seen bopp te loolu Medoune actuellement ni Kër Sambacounda maanaam sàcc yi bu ñu sàccee maanaam ban yoon la ñuy jaar dañuy côté Gambie bi wala dañuy jaar côté Porokhane bi wala dañuy ñëw ko xamoon dana fa jaar di xam nga le problème ñun lu ñu remarqué moom li nga xam ne jàpp nañ ne mooy ëpp li nga xam ne bu ñu sàcc fa la ñuy jaar côté Gambie bi la ñuy dugg côté Gambie bi loolu la ñu wax quoi nag côté boobu la ñuy duggee quoi d'accord xam nga côté boobu bu ñu fa duggee mun na gaaw ñu ñëw côté Porokhane bi mun na gaaw ñu ko ne dem Farafeñe maanaam li nga wax ne mooy frontière yi daal baaxul frontière bi nit ñi dañuy dugg naan sécurité waaw ay te amul benn sécurité amul dara lu la fay téye d'accord Keba ngay génnee 24 heures sur 24 d'accord merci Madine Camara merci beaucoup ma Médoune ñu ngi lay jaajëfal ñu jël tamit ci côté jingale bi Alaaji Gueye bu ngi foofu Alaaji Gueye Alaaji ñu ngi lay nuyu Alaaji mbaa yaa ngi ci jàmm Abdou salaamaaleykum nuyu naa leen jégalu bu baax may ma tudd rek El Hadj Gueye maa ngi ciy jégalu bu baax Abdou maa ngi jégalu xam naa li dama xaw a jàpp rek waaw wax nañ la sax ma wàcc suuf xajal gaa yi ñu dugg mais xaw a leeral rek comme dama duggoon ci jiwu rek question moo laajoon loolu mais xamoon naa ci bi ñu wax tey aar suñu moomeel yaa gën a dox ci sàccum jur daanaka sax ci la combat bi ci loolu la déparé mais di wax na ñu ngi déglu bu baax a baax am na solo trop di ziar gaa yëpp di bëggee gaa yëpp di wàcc suuf rek continuer déglu bu ñu amaatee temps wu déglu wala ñu am lu ñu ci dolli rek ñuy incha allah abonné naa sa compte après ok mais ay ca amul solo yeggalil waaw dama xaw a jàpp kon takam incha allah amul problème ok jërëjëf maa ngi jéggalu gars yi bu baax de asalaamaaleykum sama jarbaat fekk naa ko Alhaji Madine Camara faa xawoon nga faa amoon gan faa tikkoon ñëpp xam nañ ne yaay kay sax ñëwal Keba xam naa ne seen waxtaan bi am na solo lool waaye daal waxtaan bi président waxtaan bi li ma bëgg mooy daal ñu xalaat lan moo indi lii lan moo ko waral lu tax ñu yegg ci fii lan la ma daal bëgg naa ñu xool te benn mbokkam jaañeen nee na dafa yurndoo te benn mbokkam jaañeen nee na dafa yurndoo sa ngurbal ba seen fa bëy yaayam jaar ca kosale ba jël bëy yaayam waaw loolu nag moo ko fa mën a nu fekk moom mu seen fa bëy yaayam yurndoo ko waral xam nga tey bu yurndoo ngeen a bañ te mu ngi ne yurndoo gis na ko xàmmi na jël na yëfam dem loolu gis nga sama jebbaal bi dégg naa ñu wax lu am solo maanaam frontière yi ñu fa dëkkee ak nangam gis nga frontière bu gën ci frontière yi mooy ñun daal nañ fexe ni nga xam ne ku ñëw nga natt kon sa bopp ndax ku sañoon ku ne doo yeewu ji fi jàmbur man loolu laa gëm bu la yàlla nattoo nag ba nga dem bay def melokaanoo buñ la jàppee war nañu am beneen melo si yow bu dul dóor mbaa rey man loolu laa gëm ndax xam nga yéen loolu dafa métti tamit tey da ngaa gis koo xam ne da nga ko nga gis si kër mu ngi yore ñaari jeegam wala mu yore benn jeegam wala mu yore ay xaleem xam na lu ko jàpp ba nga xam ne yooyu yëpp bàyyi na leen fa dem loolu rek doy na loolu doy na doy waa léegi ku mujj waaye nga teg waa léegi ku mujj rey sàcce mujj rey wala maa kenn war sa rey yéen a si boole li bokk yéen a dem di defar lu ay fetal defar lu ay paaka defar lu ay jaase waaye dëkk war fas ñu génnee ko topp ko ku tiin nag dana def loo xam ne bëgg ko def te yéex wóor na ne bu njëkk bu ñu jàppaan dañ koy yóbbu dëkk borom dëkk ñu yóbbu ba léegi nag ku ci jàpp sa mbakka nañ ci moo tax ñu jéem a gàndaay te ñoom duñ daan def loolu waa léegi ku mën naa lu waa léegi kuy sàcc waa sàcc mooy tiit xam nga président li ma bëgg nga wax waxaguloo ko sàcc yi ñoo war a bàyyi sàcc de yow loolu du wax di yow sàcc yàlla tudd ko ci alxuraan bu bàyyee kon du xamante sàcc mënul ñàkk am mënul ñàkk yow man déet mënul ñàkk di xanaa ko nit ñi day ñàkk
fekk nit ñaa ngi xam te kiiw kay xam na ñoo xam ne maa nit ñi ñooy yemut léegi mënul ñàkk di loolu mënul nekk léegi yow bàyyi ma turee sagal yoo koy baa wax mooy dëgg maanaam sàcc moom toujours day am mënul ñàkk léegi ki daa war a protéger wu bañ koo sàcc waaw ndax bu jàppee dañ ko war a rey wala waruñ ko rey wala moom dafa war a reyaat wala warta reyaat man foofu laa ne waaye léeg-léeg moom mënul ñàkk da nga ji nga nit ko am soxla yàq te mënta muñ da ngeen a xool waxtu muy jog digg guddi jogul yor digg guddi bu fekkee ne bëccëg la jog yore tàgg kooku agressé lañ koy tuddee waaye léeg dafa métti am soxla yàkkamte mënoo muñ xam na koo xam ne tey jabar ji am doom xam na koo xam ne tey xaram tabaski bu ko jëlee tey bu ko jaay day yóbbu raam jabatam ndax foofu la toll ku doye di rek yéen tamit di jël ka maa ngi ko nuyu dama ko nuyu moom sama xarit la maa ngi ko siyaare baax a baax di nuyu Baye Mor Cissé di nuyu Seydina Omar Diawara maa ngi koy nuyu di ko siyaare Cheikh Diouf maa ngi koy nuyu waaye Mor Touré moom ni muy wax Baye Mor Touré man Saalum Saalum laa man baykat laa man dama yar jur am na bu bëri bi am na micro bu bëri bruit nañu waaw dem na de mel ni tëj na micro bi am na bu bëri coow kay tëj na ko du man si marché bi daa nekk waaye du man waaye daal gërëm nañu ni ka gërëm nañu sant nañ la gërëm naa samay dëkkandoor gërëm samay soppe samay xarit sama ñëpp waaye li fi mën a am daal man daal li ma gëm mooy aar suñu moomeel d'accord naa ko de waaye nag bala nga daan naam ne fa xalal ji faane moo fi jiitu bakkani waruñ ko jël da ko teg si kaw xalal ji gis nga ku ñëw yàkkam di ñëw waruñ ko rey moom warta reyee loolu daal laa dem rajo waaw dal wax moom warta reyee léegi moom bu ñëwee di reyee nag yow nooy def waaw lu ma taam bu amee war na ku dégg wala lu ma taam gan ñëw lu ma taam yéen la xam naa ne yow sàcc bi moom moo rey borom alal gi waaw lan moo indi loola dama ne lan moo indi ray gi tey bu fekkee moom wóor na ko ne moom bu ko jàppee xëy na waa ji xàmmi na ko yu bëri loolu koy waral ñoo bokk dëkk ba sonn na dimbaleen ko dimbalante yu bëri loolu moo tax ñuy rey tey da ngay ñëw de jël ci lu Omar Touré moom Omar xàmmi sama kanam moo xam ne xam na ma lu ma see def dama naa ko rey bala maa weer yooyu bëri loolu te loolu du am bu njëkk léegi lu kan may dem ñàkk a mën a muñ yàkkamte ne ñàkk a mën a sa soxla njëkk la loolu rek yàlla nañ la sàcc waaye Abdou Salam Kewa ñaanal leen ko yàlla nañ ko sàcc yàlla nañ mëkkee di la sàcc yaa ngi yor man ñaata yoon lañ ma ko def man luñ ma jëlal bëri bi man loolu kiiwu ma ko di yaa ngi xamee place ab daal la foofu président wax waxi daal de déedéet bàyyi leen place jàmbur bi bàyyi leen place jàmbur waxuñ waxi daal de waxuñ waxi daal de place jàmbur bi waaw lu ñuy waxtaane mooy jur gi yow sa Saalum waaw loolu la ñuy waxtaane vraiment sax la xuloo bu wallaahu laa di xaw ma tëf leen bàyyi leen Kewa bàyyi leen place jàmbur bi Nika daal jàmbaar la Nika yaa ngi def liggéey bu am solo waaye daal li ma xam ba xam man daal li ma xamoon bu njëkk boo daan wëri sa jur leemaar ngay yor wala ceene welo man li laa xamoon ak kuro gi leemaar ak ceene welo ak yeetu kel su ko lii laa xamoon waaye léegi léegi yenn foofu nag dafa mi ma da koy seetaan nawetaan ok Kewa Diagne kon baax na ñu bàyyi Cheikh Diouf kon mu tëj ko Omar waaw kon gars yi ñi ngi tàggoo salaam Omar Thomas salaam Mor Cissé mi marché Dior doo ko jël Mor Cissé mais Thomas salaamaaleykum waaw Omar salaamaaleykum Omar Cissé waaleykum salaam Omar Touré waaw man maa ngi sant sama yaay bu baax na ngeen def sant yàlla Kewa maa ngi koy siyaare Kewa dama bëggoon numéro am dama bëgg a jënd daal te si moom laa am yéene jënd daal aw ma numéro am de loolu de moom mën na ko lu dul loolu mënu ko non moom borom baax la moom marché 5 la nekk de marché 5 ah marché 5 la nekk boo da génn bu fekkee yaa ngi boo da génn si côté station bi wala waaw booy génn mel ni ku jëm station ba Kewa mu ngi ci station tali mag bi waaw boo duggee ci ñaari station yi waaw tabla càmm mooy sa ndeyjoor foo laaj Kewa Diagne ñu woon la waa baax na incha allah boo gisee na bu mu dox dajee gi fekki ko non man dama koy woo après ñu waxtaan moom téere mbay bi sax damaa bëgg mu jaay ma si parce que sama mag yi dañuy bay ba sonn te amuñ xaalis téere mbay bi dama bëgg mu jaay ma si téere mbay bi maire yi di jaay caaf de ko téere mbay Omar man après nan numéro bi non numéro laa bëgg parce que moom nekkuma foofu quoi numéro laa bëggoon
wala sa numéro wala sa passe bi am na numéro bu ma la mën a jotee yow pour nga jox ma numéro Kéba bi. waaw boo duggee si page bi bio bi am na benn numéro bu fa nekk maanaam fi ñu def téléphone noonu boo laalee fi ñu def téléphone rek. waaw dina la yóbbu si téléphone bi direct après boo ma envoyé message WhatsApp après dinaa la jox numéro Kéba. waaw incha allah merci waay kontaan nañ jërë ngeen jëf yéen yàlla defal leen jàmm. léegi kon Omar. Mor Touré. Mor Cissé mii doo ko jël. Mor Cissé ñu ngi koy jël mais ñëwul ubbiwul micro. Mor Cissé de xam naa ne fi mu nekk nii Nova yi lay. waaw Mor. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. na ngeen def yéen ci jàmm. mbaa si am jàmm. dama seetlu ne la ci kaw gàlla Touré Mor Touré. bëgg ceeb Mor Touré la. bëgg ceeb nuyu naa la. la maa de sagab. waa gis nga maa ngi nii toog de. ñu leen lay baax di la jaar. delloo naa la ko. doon déglu seen waxtaan rek muy waxtaan am solo. dëgg la. Abdou Salam Cissé nuyu nañ la nuyu gaa yi ngi nekk ci live bi yëpp. ñu ngi lay fay ñu ngi lay fay. ñu ngi leen nuyu baax di leen jaar. ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax. mu mel ni daa mel ni wàllu sàcc yi ngeen waxtaanee de la xanaa. ci lañ doon waxtaanee waaw. ah affaire yi de doy na waar de instant bi moom. rawatina sax fi ñu toll nii moom instant bi moom bu ñu fi toll day mel ni rek. gars yi sant Touré ak Mbaye dañu mel ni kuñ xabsal moom. sama benn xarit Pape Touré. jamono ji toll na foo xam ne nii yow daal kenn ñëwatu ko yow. te bu njëkk boo xoolee yow yu bëri yu gàtt yi sew yu noonu rek. jigéen ñi moom ci lañ daan amee dara. bilaay ndeysaan. waaye fi ñu toll nii kenn ñemetu ko kenn. boo amaan benn béy balaa am un an moom juróom la yeneen. xar la même chose. bu sa càmmañ xamee xew nga yóbbul ko ci. waaye fi ñu toll nii moom. sàcc yi tax na ba kenn ñemetu yu mel noonu. lan nag bi ne nag lan mooy solution bi mooy problème wala solution am na. moom la ñuy wër. doy na waar de parce que fi mu toll nii moom xam naa ne sécurité bu doy moom xam naa fi nii moom. moom sécurité daal bu doyoon moom surtout àll bi moom sécurité zéro. bu ñu waxee kii maanaam boo amee problème booy woote moom balaa ñu lay wallu moom. waaw yow. yow moom mooy loolu ñu yóbbu la la visite la. moom kay kenn xamul pexe bi nag. en tout cas daal waxtaan am na solo lool ñu ngi leen nuyu baax yéen ñëpp di nuyu gars yi nga nekk ci live bi yëpp xam naa ba si kanam la incha allah. jërëjëf merci Omar delloo nañ la kàddu gi nga jox Modou mu tëj kon ñu ngi leen di jaajëfal jërë ngeen jëf. merci Modou. baax na yan yàlla defal ñu sutura. amin ana Touba nu mel tey ak tàngaay bi. waaw dafa mel ni tey nag bi mu xëyee dafa mel ni lu xaw a nawetal. bi may xëy sax ay ndox a ngi doon dal ci sama kaw. macha allah. mu mel ni daal lépp lu ci nit di bañ mu tooy moom jëm ji war nga ko mën a jege commencé caa def la war. fàggu ci. waaw fàggu ci. yow yaa ngi foofee ci Touba ameublement ci Touba. maa ngi Touba ci Touba ameublement. di jaay lépp luy lal ak fauteuil. waaw lépp luy lal chambre à coucher ak fauteuil ak table à manger. lu ci nit soxla mën na la contacter foofu ci Touba. du soxla mu koy jëndi fenn. waaw 78 123 58 58. bu leen rek jot la foofu ci Touba. numéro téléphone màggal gii gi jëf. jërëjëf merci beaucoup. baax na jërëjëf Abdou Salam. ok Omar Mika. kon beneen yoon incha allah rek. day waxtaan man bi beneen yoon bi ngay ñëwaat ci beneen dem. Omar Mika. Grand Mor Touré. ay di 81 bu mag bi laa soxla ba léegi waxoo ma ci lu ma xam. ay di 81. ay di 81 xaw na manqué de. waral ma ko. temps Nova mooy def bës. Nova li ñu ko xam mu toll waaye nag 81 moom faaw ma wut. waaw voilà après daal ko wëral day dégg. jërëjëf. voilà ok.